salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax waaw di leen xamaleeg sunu produit yooyu ngeen di gis produit yu am solo yu naturel produit yu baax ci wàllu ndoxum siti ak hémorroïde ak ballonnement ak estomac liggéey bu set te sell lañ ko liggéeyee ci gàncaxu réew mi lañ ko liggéeyee di garab yi nag yu baax ci wàllu siti ak hémorroïde ak wàllum koo xam ne dafa néew kàttan waaw yooyu yëpp mi ngi noonu ñu def ci écran bi noonu waaw bu dee bois de son yooyu ngeen di gis nag moom ndoxum siti ak hémorroïde moo ko tax a jóg moom nag garab yu baax la ci wax dëgg yàlla garab yu baax yoo xamante ne si képp koo xamante ne si ni yittewoo na ko buñ ko joxee incha allah moo xam hémorroïde bu nekk ci moom moo xam bi génn moo xam bi nëbb yëpp da koy faj waaw garab yu baax yu naturel macha allah ndax hémorroïde moom li muy def dafa bari ci nit ndax dana la jàpp diisal sa yaram nga foog ne dañ la liggéey yooyu yëpp hémorroïde ay signam la wala foo toog sa biir bi naan gur yooyu yëpp hémorroïde da koy def waaw ndoxum siti nag moom ni muy def mooy signe yi muy def mooy day xasanal sa yaram la muy ruusal say karaw wala muy dagg say we la muy xar say tànk moom ndoxum siti yooyu da koy def waaw wala muy génne ay picc ci sa yaram loolu siti da koy def waaye bu mu ci mën a doon daal incha allah garab yaa ngi noonu bu dee siti bi nag garab 1 litre yooyu ngeen di gis moom gaaw na ci lool macha allah waaw wàllum kàttan it gis ngeen ko mi ngi noonu ci boîte yu weex yooyu ngeen di gis hémorroïde dana la defu seere nga toog ay semaine am na ñoo xam ne dañuy toog lu mat 15 jours sax duñ dem toilette loolu hémorroïde moo koy def waaw hémorroïde moom signe yi muy def bari na wala muy gonfale sa biir bi waaye am na ñoo xam ne nag moom dara mënuñu ko moom waaw ñooñu tamit bu ñu jëlee garab bi incha allah taxoo ko di ko naan moom it incha allah rabbi dana delloo siwaat lépp dana normalaat moom it macha allah garab yu baax la moom it ci wàllu koo xam ne dafa néew kàttan waaw ndax néew kàttan dafa bari ay façon am na ñoo xam ne dañ mën a yàgg ci seeni soxna waaw am na ñoo xam ne ci nii nag moom liñ bëgg dëgg moom lañ mënul ñooñu moom dañ leen di dolli tuuti rek incha allah seen liñ soxla dañ koy am bu ñu woowee ci numéro yooyu ngeen di gis orange bi tigo bi rek incha allah rabbi danañ leen ci jox ay leeral yu baax a baax garab gi nag par traitement rek lañ koy joxe nag garab gi nag képp koo xamante ne si yaa ngi moom teg ko sa nekk mi ngi mel ne yaa ngi joxe dépasse chaque jour waaw mi ngi mel ne ngay teg sa paquetu xaalis rek saa boo xëyee di jox soxna si dépasse moom daal bu fa nekkee moom incha allah kër gi jàmm rek lay am ndax xam nga xaalis moom ku ko yor coow du bari moom sa kër waaw garab gi tamit noonu la demee boo ko yoree moom incha allah sa kër jàmm dana fa bari incha allah jàmm rek waaw kon nag garab yaa ngi noonu képp koo xamante ne si nii soxla na ko waaw képp koo xam ne yittewoo na ko daal bu ñu woowee incha allah rabbi danañ ko ci indil ay leeral yu bari jërë ngeen jëf